waxtaan juróom-ñett. Conversazione 8. Waxtaan juróom-ñett. Conversazione 8. Ndax dégg nga italien? Parli italiano? Walla tamit mën nañ ko waxe sai parlare italiano? Kon dégg nga italien mooy parli italiano? Sai parlare italiano? Waaw, dégg naa ko bu baax. Sì, lo parlo bene. Waaw, dégg naa ko bu baax. Sì, lo parlo bene. Dégg naa ko tuuti rekk. Lo parlo solo un po'. Dégg naa ko tuuti rekk. Lo parlo solo un po'. Ba tey dégguma ko. Ancora non lo parlo. Ba tey dégguma ko. Ancora non lo parlo. Maa ngi koy jàng. Lo sto studiando walla imparando benn la rekk. Maa ngi koy jàng mën nga ko wax lo sto studiando walla tamit lo sto imparando. Maa ngi def benn cours. Sto facendo un corso. Maa ngi def benn cours. Sto facendo un corso. Maa ngi góorgóorlu. Mi sto impegnando. Maa ngi góorgóorlu. Mi sto impegnando. Mën nañ ko waxe tamit mi sto dando da fare. Maanaam soo leen déggee mi sto dando da fare xam ngeen ne benn maana benn la ñoo bokk maana. Waaw, mi sto impegnando walla mi sto dando da fare ñoo bokk maana. Waaw, mooy maa ngi góorgóorlu rekk. Mooy maa ngi si kawam, maa ngi góorgóorlu si loolu. Semaine bu nekk damay dem école ñaari yoon. Ogni settimana vado a scuola 2 volte. Semaine bu nekk damay dem école ñaari yoon. Ogni settimana vado a scuola 2 volte. Maa ngi jàng ba am A1 walla A2 walla B1 mooy ay niveau langue bi rekk. Fii xam nga boo jàngee boo demee école ngay jox la benn kayit benn niveau langue maanaam mën nga toll ci A1 walla A2 walla B1. Waaw, loolu la kon mën nga wax sto studiando per avere A1, A2, B1 maanaam niveau yi rekk niveau yi langue yi fa nekk rekk. Del góorgóorlu ci jàng bi ndax loolu dalay yombalal liggéey bi tamit. Impegnati nello studio perché questo ti aiuta anche nel lavoro. Del góorgóorlu ci jàng bi ndax loolu dalay yombalal liggéey bi tamit. Impegnati nello studio perché questo ti aiuta anche nel lavoro. Boo jàngee ba jeexal ñu may la certificat. Mooy comme certificat yi ma leen doon wax sànq nii rekk comme ay A1 walla A2 walla B1. Quando finirai gli studi ti daranno un certificato. Boo jàngee ba jeexal ñu may la certificat. Quando finirai gli studi ti daranno un certificato. Boo amee A1 walla A2 di nga mën a liggéey. Quando avrai A1 o A2 potrai lavorare. Ndax ci liggéeyukaay yu bari kayit yooyu la ñuy laajte certificat yooyu la ñuy laajte pour xam ne yow dégg nga làkk bi. Waaw, loolu la ñu bëgg a gis maanaam dañoo bëgg a gis ne yow dégg nga làkk bi. Moo tax ñu lay laaj ay certificat comme ay niveau A1 walla A2. Moo tax boo ko yoree loolu moom dalay yombalal liggéey bi si lu bari. Waaw, kon boo amee A1 walla A2 di nga mën a liggéey. Quando avrai A1 o A2 potrai lavorare.